gilim waxoon naa ko ci kayit mu doon sa njariñ yaa gilim ku wut njariñ topp sil te jël li ma dama ni kay ba génne fi ku bëgg yeneen dina jëndoo yëngatu ay xikam lim di firi mooy ay xalaat yi lay taxale ximatul rasul dafa ni mooy lu rot tukki ci ku gëm nee na fu mu ko fekk na jël moo ca gën di yem sama way wi li koy tax a jóg moo di jéem a wutu suñu dam waaye yam ci ngëm donali loolu moom jëful talibé bu nu gëmee itam suñu maam kaañu jàngi ay këyitam jéem a roy jëfandikoo yemu daa jëfandikoo ba xëy mën a dem doon di xel li mu doon tax a daw nit ku mënta dox du fi am amugu deede doon di tool tabul mën a béy kaañu jéemoon suñu bul di def lami bu la tooñ foo ko fekk fas sa kanam amugu deede kon mu daan di xam li ci yow xañ la tuuti na ci kaw yoon wi am na ay bakk nag moo di gaaya dul bari ndam waa kii mooy soppe Cheikh Boudio ma ngi jaar yoon wi am na ay bakk nag moo di gaaya dul bari ndam làqu seen palaas dina jóg bul ca geesu waa ana soppe Maam Jaara yoon wi am na ay bakk nag moo di gaaya dul bari ndam bay fii làqu seen palaas dina jóg bul ci geesu xam nga mer bi dee jafe na waaye mu ma sa boo dana mer yàlla buur bi tàgg na sax ci ku am ku na du mel fajar dafa jot seexal bekkaay xam ni loxo dëgëm loxo dëgëm xam na banaana toogee seenu na doon ajeexul ma wax la ñu muju aga xam ni moo baaga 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 yow wayan seku jëm wayan yow wayan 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 yow wayan alaaji wayan yow wayan jëm wayan xam na banaana toogee seenu na doon
fi jóg bu lay wan alal yow di wut ngay dago ani bañal waaju baax a baax a baax a baax du ne ko si moom bu ko ni wi defal ni sa loxo sa bañal na lool sa góor baayu la sa yaa watina yow danga boole diine